Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yéen ñi suivre Xamle TV tey nag dañ fay daaloon suñu gan Seydina Alioune Bari dañ koy bàyyi mu nuyoo ñu seq ak moom laaj ak tontu Seydina Alioune bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Seyda ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu mbooleem ñuy suivre seen YouTube Xamle TV di leen ziar bu baax di wax ni kontaan nañ lool ci dalal gi di ñaanit yàlla jubal suñu làmmiñ ba lépp luñ fi wax mu doon njariñ ñeel mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan yi ak jotaay yi kon xam naa dañ leen di delloo kàddu gi fas yéene teewlu seen laaj luñ ci xam rek incha allah ñu daal di koy tontu. macha allah première question bi mooy ndax góor war na doon jigéen rawatina ñaa ñuy dencante. waaw macha allah damay faral di wax ni góor moom yellul sax ñaari góor di dóorante bu munoon ñàkk. rawatina góor yëkkati loxoom di ko teg ci kaw jigéen di ko dóor ngir ay sabab yu bari bu dul dara yàlla def ñoo digal ñu yërëmante suñu biir waaye tam yërëmante bi ñuy yërëmante suñu biir ci la yërmande yàlla aju ci ñun irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama waaye tam yàlla lim ñu digalee ñu taxawu jigéen ar rijal qawwamuna ala nisa taxaw bi ñu war a taxawu jigéen yaakaar naa ki nga xam ne nee nañ yow yaa ko war a aar yiir ko wax dëgg yàlla boo mënee éviter ba doo ko dóor loolu mooy lu gën nekkul lu yàlla. ñoo ngi doon jàng ci sootu nisaa yi wallaati taxaafuuna nushuzahunna xizuhunna wahjuruhunna fil madaaji' wadribuhunna ila axiri aaya léegi aaya boobu lan la ci yàlla wax ci wàllum doo jigéen. waaw boo seetee ñu baree bari yenn say dañuy sukkandiku ci aaya bi di wax ni kat sa jabar mën nga ko dóor bu dee yedd nga ko comme ni ko aaya bi indee. gàddaay nga ko def nga yu baree bari nanguwulaa topp su boobaa mën nga ko dóor waaye damay faral di wax ni yàlla dafay topp tabi doomu aadama xam ne am na ci yoo xam ne yu mënta ñàkk la waaye ginnaaw ba yàlla diglee foofu noonu donte ni dóor bi sax am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koy firee gàddaay ba léegi waaye dañuy faral di wax ni dóor bi daal mooy li gën a jub ndax isa darabtum la ñuy jël isa darabtum fil ard ak yi ñu demee waaye wadribuhunna foofu du caagee ni gàddaay nga sa soxna mere nga ko tongu nga ko def nga yooyu noonu yëpp boo seetee sax yàlla moom la mujjee indi kon mën nga leen mooy dernière solution du caagee ni yàlla wax na loolu rek kon am na fooy àgg rek da ngaa war a dóor sa jabar déedéet mais bañ la digalee dóor yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom mooy suñu royuwaay yenent bi bu dul dara moom mooy suñu royuwaay yenent bi amul kenn Anas ibn Malik nee na nekk naa kër yenent bi luy tolloog fukki at musuma gis yenent bi dóor benn jànkam wala jéebéeram bu koy liggéeyal wala doomam wala ay soxnaam yenent bi musul dóor kenn ci njabootam léegi mooy suñu royuwaay léegi nag bu fekkee yow amoo maîtrise ba da ngay dóor léegi islam dóor bi mu la digal mooy darban ghayra mubarrih dóor boo xam ne nekkul dóor buy gaañ te it da nga moytu kanam te it dóor bi bu mu jur benn góom wala benn lëgët wala benn gaañu-gaañ gis nga islam ginnaaw ba mu la digalee bu amul pexe lu dul dóor rek am nga yaakaar ni boo ko dóoree kat mu topp la su boobaa nag islam dóor bii la digal mooy fexeel ba boo ko dóoree it na nga waxtu kanam gi bul indi benn trace ci kanam gi bu fa bàyyi benn lëgët yaram bi it bu ci bënn dara te it nag dóor bi bu mu doon dóor bu metti lool gis nga kon xam nga islam encadré na dóor bi koo xam ne faible na ba mënta yar soxnaam ci yeneen turuq yëpp yeneen yoon yëpp foog mu àgg ci dóor islam nee na ko nii ngay dóoree te lii kan ci ñun tey moo am maîtrise pour mun a def lii kon kay islam bëggul nga dóor maanaam islam ñàkk bi mu ñàkk bëgg nga dóor moo tax mu ne la boo demee ba amoo lay def lu dul dóor booy dóor na nga dóoree façon bi beneen biit yenent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere dóor bu metti dafa sax tere nit ki di dóor moo tax mu ne laa yajlid ahadukum imraatahu jaldal abd summa jaami'uhaa fi aaxiril yawm kenn ci yéen bu mu dóor jabaram comme ni muy dóoree jaamam kon yenent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo njëkk a tere ñuy dóor suñu soxna yi dóor yi metti yooyu noonu kon da ngay won islam da lay won ni lu tax mu jël dóor def ko dernière solution mooy ça veut dire que bu mënee ñàkk moom moo gën waaye yemul ci def ko dernière solution daf laa encadré ne la nii ngay dóoree te ku ne xam ne ni boo meree tey ñii nga xam ne ñooy faral di dóor seen soxna ba ay bakkanti ci tuur wala ay gaañu yi metti di ci am ku ne xam ne li leen islam digal sax ci wàllum dóore ñoom mënuñ ko kon kay bal islam bëgg ko moo tax nit ak noppam nit bu xelu rek di xalaat war na xam ne kat dóor lu mën a ñàkk la yenn saay sax buñ demee ba àgg ci dóor mënut a ñàkk yaakaar naa ngeen jéem a tàkkali ko mooy gën ba keroog juboo di amaat ba keroog déggoo di amaat fekk ay dóore du ci am ndax kat bu ci dóore amee mën na am lu ci jur loo xam ne lu ñuy rëccu la loo xam ne après jëf ji lay doon. macha allah am na solo lool léegi nañ lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi lan ngay tàggatoo ak mbokk yi.
macha allah xam naa li ñuy tàggoo rek mooy ñu ngi leen di jaajëfal di wax ni bu ñu mënee moytu réeroo di am ci néegu sëy yi bu réeroo mën ta ñàkk ñu xool niñ ko saafara te bañ a àgg ci dóorante buñ mënee loolu de mooy lu gën ndax yenent bi alayhi salaatu wasalaam mooy suñu roywaay te musuñu gis fu yenent bi dóoree ay soxnaam pourtant da doon am jafe-jafe ak ay soxnaam pourtant da doon réeroo ak ay soxnaam segam yenent bi alayhi salaatu wasalaam nag da doon am ay jafe-jafe waaye musta àgg ci dernière solution bi nga xam ne jàpp nañ ni mooy dóor kon nag nañ ko roy ci loolu te it nag moom moo ñu tere ñuy dóor suñu soxna yenn xeetu dóor yi kon nag islam du encourager dóor waxtaan lay jiital wa amruhum shura baynahum islam daf ñuy digal saa su ne ñuy communiquer ba yenn réeroo ñu éviter ko te it bu réeroo amee ñu xool nuñ ko saafara waris que ñuy àgg ci gaañante wala dóorante. macha allah am na solo kon bu ko defee ñoo ko déggandoo kon ñu joxante di daje ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voix de la vérité. Merci.